بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu leen di ziyaar bu baax waaw dañuy ñëw dégtal leen benn ay kàddu yoo xam ni benn waay bu ñuy wax Cheikh Cissé yaakaar naa la tudd muy benn njabarkat bu nekk fële ca dëkk Kaolack moom nag yëkkati na ay kàddu yu mbaame teg ko ci yàlla subhanahu wa taala kàddu yooyu nag na ngeen ñu jéggal ci bu ngeen ko déggee waaye rek pour rek ngeen déglu moom li mu wax ci yàlla subhanahu wa taala nga xam ni boo ni ko mbaam mi tooñ nga mbaam moom loolu moom képp ku ni ko mbaam bi rek tooñ nga mbaam seetal leen loo koy wax waaye bu ni ko mbaam moom parce que boo nee mbaam tooñ nga mbaam léegi nag ñu dégtal leen ko ngeen déglu seen bopp après ñëw ci incha allah. man de wax dëgg yàlla bëgguma yàlla ragaluma yàlla man yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg man wóoluwuma yàlla yonentu laa wóolu ndax yàlla amul kilifa amul yar lu ko neex lay def te yonentu dafa yaru dafa am kilifa te ku sàmm ko la yërmande yàlla nga rayee tabaski lekk ko te doomu jàmbur la ci ndogalu yàlla la gaynde bi fàddee béy bi waaye yonent bi def loolu moo tax yonent moo ma gënal yàlla. waa dégg ngeen li mu wax ci wàllu yàlla subhanahu wa taala ngeen jéggal ñu bu baax a baax kaburat kalimatan taxruju min fiihi in yaqulu illa kadiban subhanallahi wa taala amma yaqulu uluwan kabiran subhanallahi wa taala amma yaqulu uluwan kabiran maanaam waa ji lim wax ni boo ko bëggee qualifier kan nga koy nuróolee kan ndaxte moom dafa jaar beneen yoon woo xam ne kenn mënu faa jaar kenn mësu faa jaar Iblis ñëw na fii wax na ay waxam yu bon yàlla toroxal na ko fii waxu ko ñemewu fee wax Firawna ñëw na fi ni ana rabbukumul a'la waxam ay wax yu bon fii ñemewu fee jaar Abu Jahlin ñëw na fi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Musaylimatul kaddaab Uqbat ibn Abi Mu'ayt Ubay ibn Xalaf Walid ibn Mughira Umayya ibn Xalaf Utbat ibn Rabi'a ñoom ñëpp ñëw nañ jamaatul mustahzi'in nekk ñu bon wante lii ñeme wuñ ko wax Namrud nga xam ni maanaam bokk na ci ñi gën a bon ci mbindeef yàlla ñeme wala wax lii waaw kon lii kii yow kii boo koy qualifié boo koo koy nuróole kan maanaam comme kan ndaxte yoonu boppam la jaar maanaam nee na gëwuma yàlla yonent bi laa gëm bëgguma yàlla yonent bi laa bëgg subhanallah kuy am waqaaxa gu mbon gu toll ne di jàkkaarloo benn caméraman ñu dékk la benn bi kon nga naan bëgguma yàlla yonent bi laa bëgg ban yonent nga bëgg kan xanaa seytaan nga bëgg iblis du yonent bi moom du rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kan moo yónni yonent bi kan moo tax ñun ñu bëgg yonent bi alayhi salaam kan moo tax ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo tax ñu warmaal yonent bi bëgg ko mu jaral ñu suñ bakkan kan la ko dul yàlla léegi bëgguma yàlla yonent bi laa bëgg seetlu leen yoon wi est-ce que nit ko bon Moustapha Dia c'est-à-dire façon bon man Sénégal xaw ma fu mu jëm Sénégal fan la jëm nga xam ne kii boo ne ko mbaam mi tooñ nga mbaam boo ne ko mbaam tooñ nga mbaam moom ndaxte mbaam du wax lii boo demoon ba ca àll ba lii bu demee ba ca àll ba mu wax ko mbaam mi dana ko wéq lu tax ndaxte lii kenn du ko mus wax kenn mus ko wax même sax bu demoon ca marché Bignona foofu ñuy jaay mbaam xuux bu ko fa waxoon te mbaam xuux ya ñuy rey foofu dinañ jekki ñëw xeex ak moom ni ko li ngay wax nii mooy waxi lan maanaam li muy wax ci yàlla subhanahu wa taala dem ba mbaam di la gën a ëpp cër ca yàlla subhanahu wa taala et puis di ko wax bi kulli aryahiya maanaam wax ko wax joo xam ni mi ngi ci am fierté nag mel ne daal ku ni ci dëgg mel la koy wax loolu maanaam kii kon la kan la yàpp subhanahu wa taala kan la yàpp yàlla subhanahu wa taala la yàpp léegi kii
kii bokk kii nan ngay jëflanteeg moom noo koy tontoo kii noo koy tontoo xam nga iblis daa bon ndaxte iblis dafa mus tamit iblis day fekk ay kalimaat xabiisa kalimaat fi gaayati alxubsi ay baat yoo xam ni fa mbon commencé fa mbon yem fa la commencé iblis du ko ñemee wax day bàyyi ba ñëw ci sayaatin yu mel nii waxloo leen ko fexe bañ wax ko noonu la defoon firawna mu ni ana rabbukum ala noonu la defoon namrud daani ana uxyi wa umiit abu jahlin noonu la ko defoon abu jahl wax ay wax ñaaw def ko musaylimatul kazzab mu indi ay alquraanu boppam tey def na ko waa ji Cheikh Cissé mii yaakaar naa moom la ñu doon dóor keroog moom lañ génnoon doon ko dóor kii lañ ko dóor doyul lu tax xol li mu wax ci kàddu yi wax ci yàlla subhanahu wa taala xol li mu wax ci yàlla Cheikh Cissé yaa ngi dund déewagoo tuubal sa wax ji non seulement maanaam sa wax ji génnee na la ci diina ji moom bu yàgg diina ji moom ba nga nekk am njabarkat nga ci génn bu yàgg moom ba nga commencé naan yàlla xamal na ma nangam dana am nangam loolu boobu nga génn ci diina ji ba nga commencé ni yàlla xamal na ma ni loolu nag fokk njabarkatu Sénégal yi bàyyi ko nangam dana am ak nangam dana am te ñoom ñiy wax xam nañu ni wallahi al azim lépp ay fen la yàlla xamalul kenn dara lii bëgg a ñëw yàlla ko xam wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan kenn xamu ci dara qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al xayba illa allah kumpa yàlla kese ko xam waaye nag yàlla xamal na ma tey jii nag mii naan Sonko yàlla xamal na Sonko du nekk président bu Sonko nekk président tey nag da ngay dégg mu ne ah man da sama yoon parce que loolu la ma yàlla xamaloon loolu la ma yàlla wanoon dégg loolu ngay dégg mu koy wax et puis baat yi mu wax mu jëm ci wàllu yàlla baat yu ñàkk teggin baat yu bon baat yu salte baat yu xayadi yoo xam ni mbaam yi sax rus nañ ko wax xaj yi mbaam xuux yeeg xaj yi wallahi rus nañu di wax mbaam di wax yu bon yi yow xanaa xamoon yàlla subhanahu wa taala lépp a koy sàbbal yàlla nee na wa in min cheyin illa yusabbixu bi xamdihi walakin laa tafqahuna tasbixahum yàlla nee na alam tara anna allaha yusabbixu lahu man fi samawati wal ardi wa tayru saafat picc yi dañuy sàbbal yàlla subhanahu wa taala léppay sàbbal yàlla léppay sàbbal yàlla yàlla nee na alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب waaye xool lu mu ci teg dafa ni wa kathiru min annaas xoola wax ju maanaam subhanallah loolu nag yàlla nee na xanaa xamoon yàlla képp ku nekk ci asamaan si ak suuf mi ngi ko si jotal jant bi weer wi biddéew yi garab yi njanaaw yi maanaam yiy dox njanaaw yeeg bàyyuma yi dañuy si jotal yàlla ni wa kathiru min ak ñu bari ci nit ñi kon nit ñi am ñoo xam ne si jotal yàlla c'est-à-dire nit moo mel noonu yàlla nee na qutila al insanu ma akfarahu min ay cheyin xalaqahu min nutfatin xalaqahu fa qaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amaatahu fa aqbarahu thumma ida shaa ansharahu kalla lamma yaqdi ma amra doomu aadama li ko yàlla digal defu ko xoolal fi yàlla jaar ak moom xoolal fi yàlla jaar ak yow yàlla ne wala qad xalaqna al insana min sulalatin min tiin thumma jaalnaahu nutfatan fi qaraarin makin bi nga nekkee benn ndoxu góor boo xam ni dafa nekk si njurukaay gi fii qaraarin makin yàlla di ko fa garde thumma xalaqna nutfata alaqa ndox man yu boobu mu dem ba ab diir yàlla def ko mu nekk lumbu fa xalaqna al alaqata mudga lumbu boobu dem ba gannaaw boo amee ñeent fi guddi mu nekk suux fa xalaqna al mudgata idaaman loolu yàlla def ko ay yax baaraam yi génn baaraam yi fépp tànk yi baaraam yi nopp yi kan lépp yax yi commencé génn fa kasawna al idaama laxman yàlla nee na yax yi ma muure ko
yàpp thumma ansha'nahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. xoolal kii aji bind gii est-ce que moo yeeyoo kàddu yu bon yu salte yi kàddu yu salte yi. yow yërmande yàlla yow yaa ci dugg yàlla subhanahu wa taala da nga mën a peeg yërmandeem yàlla yërmandeem da nga ko mën a peeg da nga xam yàlla yërmande mooy yërmande yàlla subhanahu wa taala yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla am na téeméeri yërmande benn àddina bi benn yërmande ñun mbindeef yi ci lay yërmante ba fas ci boppam bu juree doom du néeg a jël tànkam di ko teg ci kaw doom ndax yërëm ko lépp kon àddina bi mbindeef yi lépp ci benn yërëm boobu li yàlla wàcce ci kaw suuf si lay yërmante mu des nag juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ëllëg yom pour ëllëg yom al qiyaam maanaam yërmande yàlla ngay wax naan subhanallah ab et puis ni muy comparé bu bon boo xam ni di comparé bu ñaaw bu bon a bon xam nga ni yonent bi génn na ci yow bu yàgg-yàgg sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Cissé tuubal te nga nekk jullit maanaam yow jabar joo am actuellement nii jabar ja moom maam daganatu la xaw ma kan mooy jabaru Cheikh Cissé soxnaam wallahi boobu sëy daganatul lu tax génn ci diina ji baat yu bon yi da koo wax ci yàlla kon foofa la sa soxna foofa la sëy ba tase woon ba nga war a tuubaat nag duggaat ci diina ci yàlla subhanahu wa taala xam ne nañ xam luñ maanaam yàlla moom képp ku ci wax wala ci wax yonentam ba wala ay yonentam wala di wax ci saxaaba yi nit ñu baax ñi dang ñu fi fekk loolu moom mënuñu koo baal ak kenn kii nag da ciy yées rek kii moom boo nee mbaam tooñ nga mbaama o gën boo nee abu jahlin o gën ndax abu jahlin waxul wax yu ñaaw yi boo nee firawna o gën boo nee képp ko mën a parce que yoonu boppam la jaar tuubal balaa deewa ñëw yàlla nee na inna ladayna ankaalan wa jaximan wa taaman daa xussatin wa adaaban aliman yàlla nee na am na ay xeetu mbugal yu mettee nga fa ay mbugal yoo xam ne jaxiim safara yàlla nee na safara ni ngeen man ay xeetu mbugal yu mettee ngeen man kon nag xam leen li ngeen di wax xam leen li ngeen di def xam leen li ngeen di fas ci seen xol yi Cheikh Cissé xoolal bu baax a baax li ngay wax ci wàllu yàlla subhanahu wa taala ku tuub mu baal la yaa ngi dund demagoo fenn fexeel nag balaa sa ruu gii tàqalikoo sa yaram bi fexeel nag ba nga tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala ndax nga demeeg ak njullit boo génnee àddina wallahi alladi la ilaha illa hu te baat bi tuuboo nga demaale ko yàlla du la baal mukk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.